mu dem ci saaru makki bu ñuy wax furqaan nee na am na ca lu wàcce madina walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axar ba mu àgg ci gafuuran rahiman ca catal saar wi laa yu mujj ya nee na loola moom madina la wàcce waaye teewul saar wi nag saaru makk la moom ndax tuuta ci wàcce madina ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dëkk màkka laay ju wàcc ci moom saaru màkk lañ koy tudde yàlla na ko fekk ca àll ba ci jihaad ya yàlla na ko fekk ci tukki fu mu fa wàcce du tee comme màkk la dëkk bi mu dikkee madinaat laay ju fi wàcc saaru fi wàcc saaru madina lañ ko wax su ko fekkoon dafa tukki màkka mu wàcc faat du tee saaru madina lañu koy wax nag kon saari madina yi ñoo mujj soo ko seetee dana dem lu jóge ci ñaar fukki saar ci alquran baqara ci la ali imran nisa maida suratul anfal suratul tawba suratul hajj dégg nga suratul nuur dégg nga suratul ahzab suratul qital suratul fath dégg nga suratul tahrim dégg nga suratul hujurat laa wax hakaza suratul tahrim ci la ak hadid dégg nga ak mujadala saaru bi qad samia dégg nga ba falaqi naasi kooku màkk la waaye dégg nga lu demee ni lam yakun ak inna anzalnaahu yooyu ñoom ñooy saari madina yi taxu leen a bare xëy na ay ñaar fukki saar ak yooyu boo ko wàññee ndax mën na ko bañ a dégg nga way bi la boole na ko baqaratun fa ali imrana nisa fatiha moom màkk la wàcc baqaratun fa ali imrana nisa maidatun anfaalu tawbatun xisa falxajju fa nuuru falaxzaabun qitaal fathun wa hujratun xadidatun jidaal rattib ila tahrimi soo amee qad samia nag nga ni alxashr aywa suratul mumtaxana suratul saf suratul jumaa suratul munafiqun suratul taxaabun suratul talaq suratul tahrim yooyu yëpp nañoo tegaloo ñoom saari madina la moom la ni rattib ila tahrimi summa alqadri inna anzalnaahu moo ca topp falkawnu lam yakun ladina moo ca topp falzilzal ida zulzilat al ardu summa nasru ida jaa nasrullahi naka noonu saaru abu lahab ku ne xam na ni màkka la falaqeeg naasi màkka la safra falaqe ak naasi madina la laa ni libal yooyu nag ci saar yi nuy romb moo di màkka danañu ëpp juróom ñett fukki saar boo ko seete mbaa dana ko mat suratul furqaan makkiya bismillahi arrahmani arrahim tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadira alladi lahu mulku alsamawati wal ard walam yattaxid waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulk wa xalaqa kulla cheyin fa qaddarahu taqdira tabaraka jot na dayo kawe barkeem rëy na alladi ki nga xam ne nazzala alfurqaana ala abdi moo wàccee alquraanam ji ci jaamam bi nazzala sigatu faala yadullu ala takrar wa nuzuli cheyan bada cheyin kama huwa sabilu nuzuli alquran aywa su ko defee nag anzala nag moom lu mu gën a nandool téere bu ñu wàccee benn teewul mën nañu ni anzala alquran rek mën nañu ni nazzala alquran anzala alquran dafa tegte leen yàlla moo wàccee alquran ji benn yoon nazzalahu nag moo wàccee ni dafa koo wàccee ala xasabi alwaqaa'i par nangam bu lu mat a biral mu koy waxam lu mat a dana daal comme ni alquran doon wàccee ci diiru ñaar fukki at ak ñett mu wàccee furqaan li tax ñu tudde ko furqaan tàqalee gi muy tàqalee xaq wal baatil li annahu yafriqu bayna alxaq wal baatil mu wàccee ko ala abdihi ci jaamam muhammad alayhi salaatu wassalaam li yakoona pour na nekk nadiran di kuy waar kuy ragalloo mbugalu yàlla lil aalamina ñeel aalam yëpp nit ak jinne malaaka nag bokku ci amma risalaam jëme ci malaaka yi nee ñu innama huwa risalatu tashrifin wa takrim la risalatu tashri ndax malaaka seen jaamu yéenu yàlla ci seen digg ak seen boroom rek la jaarul ci loxo kenn alladi lahu mulku samawati wal ardi yàlla mooy ki moom nguuru asamaan ak suuf walam yattaxid waladan wutul doom ku ko askaneel comme chrétien def nga lu rëy walam yakun lahu sharikun fi lmulk amul ku mu bokkal nguur gi it ku ci am dara wa xalaqa kulla cheyin moo bind lenn lu ne
loo xam ne lu ñu war a bind la kooka nag lu muy doon lu dul yàlla ak i sifaatam mooy loola kulla cheyin illa allah wa sifaati yooyu dong ñoo nekkul maxluqaat lu dul loolu maxluqaat la min nawi al araadi wal ayaani fa qaddarahu taqdiran lu mu bind it moo ko nattale limité ko na dayo ba war a toll ak ci lépp nag sawaahu taswiyatan ma tara fi xalqi arrahmani min tafawut genn ruxbaante doo ko seet ci lu yàlla bind de naam xëy na gàkk mën na am nit ki lafañ mbaa mu gumba loolu bokkul woon ak cosaanu xilqa lu gaar rekk la waaye yàlla lu mu bind ruxbaante amu ca wattaxadu min dunihi aliha yéefar yi nag teewul wut nañu ay aliha ay ñuñu ay ilaah yu ñuy jaamu mooy xeram yi wacc yàlla laa yaxluquuna aliha yoo xam ne duñu bind shay an dara sàkkuñu dara de ci alam bi waxum te ñoom yuxlaquuna def leen a sàkk des leen a bind wala yamlikuuna duñu moom darran lor wala naf an du jégeeni njëriñ li anfusihim ñeel seen bopp sàkkantuma keneen ka leen yaakaar wala yamlikuuna duñu moom mawtan ak rey gu ñu rey ku leen di jaamu wala xayaatan du jégeeni dundal dara dégg nga mënuñoo rey mënuñoo dundal wala nushuran mënuñoo dekkal gannaaw dee yàlla nag yii yépp moo ko mën moo koy def moo mat a jaamu kon wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun faqad jaa'u zulman wa zuura wa qaala wax na alladina kafaru ñu ne in hada alquran ji doonul illa ifkun lu dul aw fen iftaraahu moo ko duural boppam moom Muhammad neeñu wa aanahu alayhi dimbali na ko ca itam qawmun axarun yeneeni gaay ñeneen ñoo ko ca dimbali ci ahlu kitaab loolu la ñuy wax yàlla ni faqad jaa'u zulman wa zuuran andi nañu waxi tooñ ak fen boole nañu kéefar wul mujj mooy kéefar inna shirka la zulmun azim tooñ yi gi ci gën a rëy mooy tooñu bokkaaleeg yàlla def nañu ko nag wa qaalu wax nañu ci seen jumlatul aqaawil ñu ne asatirul awalina moom ay fen ñu jëkk ña ay neeñu yi nga xam ne musta tegu fenn ca la alquran bokk neeñu ñu ne iktatabaha dafa ko bindlu dégg nga dafa fexe ba ñu bindal ko dajale xam nañu ni moom mun la bind di ñu ne dafa ko bindlu fahiyatum la alayhi moom dañu ko daan sa bukratan wa asilan ay suba ngoon waxtu wu ne dañu ko daan sa noonu rek mu di ko nettali yàlla tontu leen ne qul waxal ni anzalahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ard ki nga xam ne moo xam sekkari ci asamaan yi ak suuf li nit xamul yëgu ko kooku moo ko wàccee innahu kaana gafuran rahiman moom nag yàlla moomu day ku mën jéggal ñi gëm la rahiman ku leen yërëm la wa qaalu ñi ba tey ci seeni aqaabi ma li hada arrasuli yaakulu taama wa yamshi fi l aswaq lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatun yaakulu minha loolu comme la mu waxoon ci suratul Israa rek aw tarqaa fi samaay la ñu mujjoon ci aw yu bare yi ba mujj ne aw tarqaa fi samaay te bu loolu amoon it walan nu'mina li ruqiyika sax xatta tunazila alayna kitaaban naqra'u loolu la ñu waxoon ci suratul Israa lu ne boo def nangam wala nga def nangam wala nga am nangam wala nga am néegu wurus wala nga am looy dëgg wala sax nga yëg ci asamaan dellu ni te ñun sax boo ni woon yëg na asamaan it duñu ko gëm feeg wàccee woo téere bu kenn ku ne nga gis yàllaa la jox téere bi nga xam ne yàllaa la ko wàcc wax lu leen neex wa qaalu wax nañu ba tey ci yu demee noonu maa li hada rasul lu tax yonent bi yaakulu taama muy lekk ñam comme ni nu koy lekkee bu doon yonent yàlla dafa ngeen di du am lu mu lekk lu dul ñam bi nit ñi la wa yamshi fil aswaaq lu tax muy dox ci marché yi di jaay ak jënd ak kooku lu mun a tane lawla unzila alayhi malakun teewoon ñu wàccee ci moom am malaaka fa yakuuna ma'ahu nadiran malaaka ma ànd ak moom bu dee xuppee mu ànd ak moom di ko xuppile nit ñi aw yulqaa ilayhi kanzun wala teewoon ñu ko jox ndàmbal alal lu dul jeex lu jóge ci asamaan mu di ca dépensé te du jeex mukk du aajo léeg-léeg mu xiif léeg-léeg njabootam xiif muy dem ci marché yi di fexe lu mu lekk aw takuuna lahu jannatun wala teewoon mu am tool yoo xam ne meññatam du dog mukk nga xam ni du wuti dara fenn lépp am fa gaay yaakulu minha mu di ca lekk ci seen wax yu dul jeex yooyu yamuñu foofu yàlla ne waqaala wax na azzaalimuuna mu tudd seen sifatu zulm bi kaafiroona mu tudd nga wax nañu jullit ñi ne leen in tattabi'uuna nekku leen di topp illa rajulan masxuuran lu dul waa ju ñu njabar ba soppi xelam muy wax yu mu xamul ki ngeen di topp nee ñu yonent bi jullit ñi la ñuy waxal loolu
yàlla ni unzur seetal maanaam yéemal kayfa darabu laka al amsaala ni ñu lay defale seen amsaal yi di la niraleeg ku yor njabar ak yu ma xamul fa dallu ba tax sànk nañu ñoom gindikuuñu falaa yastatiuuna sabilan duñu mën a jaar ci yoon wu leen jëmale ci dëgg tabaraka alladi in shaa jacala laka xayran min dalik jannatin tajri min taxtiha al anhaaru wa yajcal laka qusuura tabaraka alladi in shaa yàlla rëy na barke moom mi nga xam ne su ko soobee jacala laka xayran min dalik mu defal la lu gën mboolem loolu ñuy wax mu defal la jannaat ay aljanna tajri min taxtiha al anhaar yoo xam ne dex yaa ngay daw ca roni kër ya loolu kay defe naa moo ëpp loolu ñuy jabatu di waj'al laka bu ko neexee mu defal la qusuuran ay bët ay tabax yu kawe ca kaw ca biir asamaan jooja bal kaddabu bi saati déet ñoom daal dañoo weddi dikkuk yowmal qiyaama kon nag las yowmal qiyaama war a lamboo fokk ñu weddi aale ko wa aatadna pareel nanu nag liman kaddaba bi saati ñeel képp ku weddi dikkuk yowmal qiyaama luñ ko pareel sa'iran safara wu dëkke tàkk ida ra'athum bu leen safara wa séenee min makaanin ba'iid ci barab bu sore safara wa di leen seen de daal di sami'u lahaa ñu daal di dégg ñeel ko taxayyudan ak bax di góorgóri wa zafiran akuk ŋaax ndax yàkkamti leen ñu daal di ko dégg noonu de bu te fekk fu sore la leen seen ba gullu ñu agsi ida ulquu fiha makaanan dayiqan dacaw hunaalika subuura laa tadcu alyawma subuuran waaxidan wad'u subuuran kasiira ida ulquu bu ñu leen sànnee makaanan dayiqan place bu xat min haa ca safar dégg nga moo le boole tàngaay ga xam mu xarraniina ñu likke ci benn buum tënk ñoom ñépp boole daaw ñu woo hunaalika foofa subuuran ak alkan ju ni waa subuura wuy suma alkane wuy alkuna nee na foofa la ñuy wooye seen alkane wuy nga la man alkuna bu ko defee ñu ni leen déet laa tad'u al yawma subuuran waahidan tey kat bu leen jooy benn alkande wad'u subuuran kasiiran de woo leen alkande yu bare leen wër ndaxte dégg nga sedd bi ak tàngoor bi ak jiit yaak jaan yi ak safar wi lakk lu li nekk ci xeeti mbugal ci safara yàlla na wump jaamu yàlla qul waxal ni azalika xayru ndax loolu la yàlla daal moo gën maanaa loolu ñu lay tuddal dégg nga loolu ñu tuddal yéefar yi tëkku yàlla boobu melal safara woowu est-ce que loolu lu ñu dof est-ce que loolu moo gën am jannatul xuldi wala ajanay sax faw ji nga xam ne ku ko sanc dootoo toxu allati ji nga xam ne wu'ida al muttaquuna moom la ñu daal ñu nekk ci ragal yàlla kenn ragalul yàlla ku dul ka ko wéetal te topp yonent bi kon yàlla nañu yàlla defal taqwa googu kaanat lahum jazaan wa masiran ñoom muttaquun loolu moo nekk seen pay ga leen yàlla dencal moo nekk seen mujjukaay ba ñuy mujj jëm ci lahum fiha ma yashaa'uuna xaalidin nee na lépp lu leen neex am nañu ko ca xaalidiina ñu di ca way sax faw kaana ala rabbika waadan mas'uula nee na loolu dafa nekk daal bu sa boroom daale warale boppam mu nekk waadan ab daal mas'uulan boo xam ni bu ñuy laaj la kañu ko daal bu dikkee boroomam jox ko ma nga naan rabbana wa aatina maa wa'adtana ala rusulika yàlla jox nu li nga nu daaloon sa yonan nettali woon na ko kon nag kaana mas'uulan yàlla dal leen koy jox wa yawma naxshuruhum bis ba nga xamee ni dananu leen dekkal dajale wa maa yacbuduuna min doonillahi ñoom ak li ñu doon jaamu lu dul yàlla su yeboo malaaka am nañu ko jaamu su yeboo isa am nañu ko jaamu su yeboo uzayr wala jinn lu ci ne am nañu ko jaamu ni nga xamee ni am nañu doon jaamu ay xiram fa yaqulu yàlla di wax ni leen ñoom ñi ñu doon jaamu a antum est-ce que yéen ñi le adlaltum ibadi haula ndax yéen a sànkoon sama jaam yi déet am hum dallu sabil wala ñoom ñoo sànk yoon wa ci seen bopp rek qaalu ñu ni ko subhaanak jombale nañu la lépp lu yellul ci yow te kon muy sànk sa jaam yi kay jomb na maa kaana yambagi lana jaaduwul ci nun an nattaxida min dunika min awliya nuy wut kenn ku nu faral ku dul yow kooku jomb na ci nun du nu wut yenn awliya yu nuy méngool walakin mattaatahum waaye kay li am da nga leen a xeewaloon ñu bew wa abaahum ñoog seeni baay da nga leen a xeewaloon xatta nasu zikra ba ñu fàttee
waar gi ñu leen gi leen te yonent bi doon waar taraku al mawidata wal imaana bil quran wa kaanu ñu nekk qawman doon aw nit buuran ñu nar a halku ci xam-xamu yàlla buuran min al bawaari wa huwa al halaak baara ya buur maanaa buuran halka maanaa haalikiin faqad kadabukum yàlla ni leen nag yi ngeen doon jaamkat weddi nañu leen bima taquluuna ci li ngay wax di fa ma yastatiuuna duñu man wala jàngin la fa ma tastatiuuna du ngeen man dégg nga sarfan ak jañ mbugal walis leen wala nasran du jéegéeni ak tere kenn ku leen di tere it ñeelu leen wa man yazlim minkum ku bokkaale ci yéen nudiqhu adaban kabiran ñu mosal ko mbugal mu mag te mooy mbugalu alaxir wa ma arsalna qablaka min almursalin illa innahum la yakuluuna altaama wa yamshuuna fi l aswaaq nee na pour munaqaba ci waxi kuffaar yooyee mu doon wax ma li hada arrasul yakulu taama wa yamshi wa ma arsalna qablaka musunoo yónni la la jëkkoon min almursalina ci ay yonen musunu cee yónni illa annahum lu dul ni ñoom ni ngay def la ñu daan def la yakuloona taam dañu daan lekk ñam wa yamshuuna fi l aswaaq dañu daan dox ci marché yi di jaay ko jënd buñ ci amee soxla wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbiruun wa kaana rabbuka basira wa ja'alna danoo def ba'dakum ñenn ci yéen jaam yi fitnatan mu nekk nattu li ba'din ñeel leen ku woomal ki yàlla da koo nattu ci ku ñàkk ki mu di ko sonal bis bu ne sarax ma ci yàlla na xolam yaatu nag ku wér ki ñu nattu ko ci ku feebar ki dimbali ma dena sharif ñu nattoo ko wadi ki am daraja ci kaw ñu nattoo ko ki néew daraja nee na su ko defee ki nga xam ni moo féete suuf ñu nattu loolu ku ci ne ñu nattoo ko moroom ma ñuy seet nag atasbiroon est-ce que da ngeen muñ ci nattu yàlla yooyu ku ci ne la mu la nattoo yow mi oom bu la ñaankat bi dee gu ndoxataal ci ñaan mbaa danga ko muñ aywa wa hakada wa kaana rabbuka basiran sa borom nekk na di ko xam dégg nga ka muñ ak ka dul muñ wa qaala alladina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila alayna almalaa'ikatu aw nara rabbana mu ni laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira wa qaala wax na alladina laa yarjuuna liqaa'ana ñi nga xam ne yaakaaruñu gëmuñu ni danañu dekki dajeeg yàlla ñu ni lawlaa unzila alayna almalaa'ika teewoon ñu wàccee ci nun ay malaayika ndeem yàlla dafa bëgg ku ko jaamu ni nga waxe ñu doon ay yonent yu ñu yónni ci nun aw nara rabbana wala teewoon nga fexe ba nu jàkkaarloog sunu boroom gis ko dégg nga su ko defee mu wax nu ni yaa di yonentam yàlla ni laqad istakbaru jumla jooju nga xam ne bi manzilati jumlati taajjub laqad istakbaru wala ay ñoo rëylu nag fii anfusihim ci seen affaire bopp ba war a yegg foofu wa ataw bew nañu utuwan kabiran bew bu jéggi dayo toxyaan mooy mujaawazatul hadd ci limu kon bew nañu bew jéggi dayo la fa nga waroon yem déplacé ko maanaa passé ko yawma yarawna al malaikata bis ba ñuy gis malaaka yi boobu laa bushra yawma idin lil mujrimina am mbég du am bis boobu ñeel yéefar de du ñuy gis malaaka nde malaaka yi mbugal la ñuy gis wuteeg ba jullit ñuy gis malaaka fa lahumul bushra bil janna yaquluuna salaamun alaykum tibtum wa yaquluuna ñuy wax ni xijran mahjuran da daan def bu musiba wàccee fii ci àddina arab yi ni xijran ay maadan unzan maadan xujran mahjuran dana ñu ni diw waay diw mbaa da nga def nanga mu ne xijran maanaam yàlla tere xijran moo tamel yu naan yàlla tere ay yal na yàlla baa def baaraas suñu digg ak moom loolu mooy maanaam yàlla tere jiwal yal na yàlla def baaraas suñu digg ak moom wa yaquluuna xijran mahjuran yàlla tere wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura wa qadimna ñu ñëw ila ma amilu ca la ñu defoon min amalin ci jëf ju ñu defi woon ni baax na jokk bokk ak sarax ak lépp nee na fa jaalnaahu nu def ko habaan mansuran muy pënd bu ñu jëri duñu ko jëriñoo ndaxte sartu jëriñoo jëf ci alaxira moo di iman billahi wa tawxid su loolu amut kay jëf ji borom du ko jëriñoo foofu asxaabul jannati yawma idin xayrun mustaqarran wa axsanu maqila waa ajjana bis boobu asxaabul jannati yawma id bis boobu
xayrun ñoo gën mustaqarran ci place ñoo ko gën la yéefar yi defe naa de kay nar a dëkk àjjana kay nar a dëkk safara wa ahsanu ñoo gën a rafet maqilan place su nekkukaay xam nga maqil moo doon fooy nopp lu digg bëccëg place su nopp lu kaayu digg bëccëg min qaala yaqiilu bi maana staraaxa dégg nga fi lhaajira dégg nga qaala yaqiilu maqil mooy place su nopp lu kaay woon mooy àjjana la leen tuddee seen ndax si seen coono àddina yëpp bu ñu demee foofa nopp lu ko ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين أسيرا ويوم تشقق السماء بسبع أسمان يدي قتك أسمان سنة قتكنا بالغمام أكي خين من ندف صوت أي خين غيم أبيض ونزل الملائكة نواتي ملائكة تنزيلا واتي بباخ بوخ بس بوب يوم القيامة فلا أسمان سي خطك في بنت ملائكة يدي واج الملك نور يومئذ بسكر الحق بدي أجي سخل للرحمن يلنا يالا دوم دي كان دكو فوات بوبا كنن وكان يوما بس بنك بس بوب أسيرا جفل دون على الكافرين كي فريد وتناك جلت يدا يوم في يوم ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا ويوم يعض الظالم بس بغا خميني تلا أجي بوكاليك يالا دي مات على يديه تلخوم ngir rëccu ak meseer bu metti bay matt loxoom di wicca dégg nga yaqulu mu naan yaa laytani ittaxadtu maa rasuli sabila ay neexoon ma wut ma jaaroon ci yoon wi ànd ak yoonu yoon yoneen jaar ànd ak moom ci yoon yow neexoon waaye ma jaaroon ànd ak yoneen benn yoon yaa waylataa ngallam man laytani neexoon man lam attaxid fulaanan xalilan ay neexoon tey defu ma woon diw muy sama xarit nde laqad adallani an dicri wallahi sànq na ma walis alquraan yàlla ji nga xam ni su ma ca jàppoon tey ma texe ni jullit ñi man neexoon diw bañoon a doon sama xarit ci àddina waaye loolu passé na nag laqad adallani an dicri sànq na ma wacc alquran baada iz jaani bi nga xamee ni alquran dikkaloon na ma ni mu dikkalee ñëpp yàlla ne wa kaana cheytaanu naka jekk dafa mas a nekk xasuulan di kuy fàddeeku lil insaani ñeel nit waccikatu nit la masa doon te du ca jóg wa kaana daaha lam yazal kathira kallahu kaana aliman qadira wa kaana allahu booy booni yàlla musula dañ nekk si wa kaana cheytaan booy booni cheytaane nekkoon na naka jekk wa qaala rasulu yonent ba wax muhammad alayhi salaatu wassalaam ni yaa rabbi inna qawmi naka sama bokk yi di quraysh ittaxadu alqur'ana mahjuran def nañu alquran muy lu ñu gàddaay lu ñu wacc faale wuñu ko duñu ko jéem a xam lu duñu ko gëm wa kadalika jacalna li kulli nabiyin aduwan min almujrimin wa kafa bi rabbika haadiyan wa nasira wa kadalika comme noonu nu la defalee ay noonu ci sa mbokk yi Quraysh jacalna lanu daan def naka jekk li kulli nabiyin ñal benn yonen bu ne aduwan ay noon min almujrimina ci borom bàkkaar yi maanaam ay mushrikiina yi kon na nga muñ nañu muñe woon rek fasbir kama sabara ulul azmi min arrusul wala tastaajil lahu wa kafa bi rabbika haadiyan sa borom doy na ku lay gindi wa nasiran te doy na ku lay dimbali kon muñal te bul gaawtu saar wi saaru màkka la xam ngeen wa qaala alladina kafaru lawla nuzila alayhi alquranu jumlatan waxida kadalik linusabbita bihi fuaadaka wa rattalnaahu tartila wala ya'tuunaka bi masalin illa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsira wax nañu ba tey ci seen aqaawil yu dul jeex ya wa qaala wax na alladina kafaru gaa ñu yéefar yooyu la lawla unzila alayhi alquranu jumlatan waxidatan mo lii ku ko xam bis bu ne mu andi ñetti laayam mbaa ay morso ni tey dañoo wàcce li lawla nuzila alayhi alquranu teewoon ñu wàccee ci alquran ñu wàccee ko ci moom jumlatan waxidatan muy famal benn yoon ni ñu wàccee woon tawraat ci Muusa xanaa bis bu ne mu andi morso naan lii yàllaa ko wàcc yàlla ni ko kadalik noonu laa taamu ci wàccee gi noonu la lay amee lu tax li nu sabbita bihi fuaadak ngir sa xol mën caa sax bu baax a baax
warattalnaahu nu door koy tartiil nga di ko jàng-jàngu tartiilan ndaxte alquran bu wàcce woon benn dal koy mokkal tawraat ki ko wàcce benn ñaataa ko mokkal nee ñu ñeenti nit donga ko mokkaloon de waaw yonent ñaata junni mbaa ñaata million ay mokkal alquran ci xeetam wi ci seekal bu nekk ku xamoon li addina li ciy mokkal alquran kañ la ah te daaray Koki ji rek benn at lu ma téeméeri nit mën faa tari ci benn at waaw kon ku xam ñaata million tawraat ñeenta ko mokkaloon yàlla ni ko nag ji nga wàccee tuuti boobu kadalik noonu lañu koy defee li nu sabbite bihi fu aadak ngir mu saxal ci sa xol mu sax ci sa xol warattalnaahu tartiila mu tartiil ko nga mën koo jàng mu diib mu teey الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا الذين نيغا خامي يحشرون دانيو لينا نارا فانغ إلى جهنم جمع سفر تشلام على وجوههم ci seeni kanam tànk yi jëm kaw ñi dox xar kanam yi jëm safara أولئك ñooñu شر مكانا ñooy ña yées ci place te mooy place jahannam wa أضل سبيلا ñooy gën a sànku ci yoon seen yoon woo xam ne jëmewul fenn te mooy kéefar jëmewul fenn fu dul safara kon yoon wu gën a sànku ci yoon mooy woowu wa laqad aataynaa muusa alkitaaba wa jacalnaa macahu axaahu haaruna wazira fa qulna idhaba ila alqawmi alladina kadabuu bi ayatina fa dammarnaahum tadmira alquran nag bare na bu muy sotti xisa sotti ko mu dema dem ci saar ba tabarkàlla beneen saar dikk mu tënk wax ja rek dégg nga loolu day am ci ay place am na fii itam nag ci xisa Muusa ak Firawn xam ngeen ni yenn saar yi xaabaabal na ci niki Al-Arab ak Shu'ara ak Yunus ak yeneeni saar fii nag tënk na ko fi rek wa laqad aataynaa Muusa alkitaaba joxoon nanu Muusa téeréem boobu di Tawraa wa ja'alnaa ma'ahu axaahu Haaruna waziran nu def mbokkam Haarun nu boole koog mu nekk waziram doon ndimmalam ci adaa'u risaala di yoneen ni moom fa qulnaa nu ni leen idhabaa dem leen yéen ñaar ñooyu ila alqawmi alladina kadabuu bi ayatina ngeen dem ci nit ñi weddi sunu aaya yi te mooy giiru Firawna gi ñuy wax Qibt ànd ak Firawna njiit لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما دقل تنكنا قصب نوح تخم جيني بودمون سار هود فوفا قصب نوح قد نوح سو دمون سار نوح إنا أرسلنا نوحا بفف نتدكو تورو ساروي دقا خمني فوفا قد ku ko xasa wax weddi nga ñëpp di te ku weddi benn yonent bi ni ko yàlla bu doon yónni malaaka kon xam nga ni desalatul benn doomu aadama bu naan yàllaa ma yónni moo tax ku weddi benn yonent yàlla ni lamma kadabu rusul ba ñu weddee yonent yi agraqnaahum nu labal leen jaarum fa mu jaar ak nu ñu ko defaral gaal ak yooyu yëpp sooratu Huud fii moom tënk na ko nee na daal bañ ko weddee labal nanu leen ku ne xam na كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا متبتي أينا تنكسين قصة فيه وعادا عاد am nañu ni Shuayb la am nañu ni déedéet ku ñuy wax Hanzala ab yonent la boo xam ni foofa lañ ko reyee waaye daal waa teen ba
ca àll ba dëkk bu amoon teen ras mooy al bi'rul qadim nabi yonent ba nag seen yonent am na ñu ni mooy doon Shuayb am na ñu ni keneen waaye moom fii tudd ko dafa ni Aad giir googu ak Samuud giir googu ak ashaabu ras dëkk ba nga xam ne ñoo nekkoon ci teen boobu waxuroonan ak ay nit bay na zalika yu nekk diggante loolu nde loolu mu wax lépp ci diir bu yàgg la doonul ni dañoo bokk benn jamono ndax Samuud moom ci seti Aad lañu Aad luula boo gisee ñu naan Aad luula aadanil uula wa samuudan Samuud danañu ko wax Aad nde seti Aad lañ waaye nag bu ñu nee Aad bu jëkk Aad taxawal andi iqamatul xujja alayhim jëriñu leen dara wa kullan ku nekk tabbarna alak nanu ko tatbiran ak alak nan gu desalul dara wa laqad ataw ala alqaryati allati umtirat matara saw afalam yakunu yarawnaha bal kanu la yarjuna nushura ñu junji xisab loot itam tuuti wa laqad ataw walaay dikk nañu ñoom yéefari màkka yii alal qaryati ca gentu dëkk ba lati gent ba dëkk ba nga xam ne umtirat matara saw dañu koo tawoon tawu musiba ba mooy xeer xijaaratan min sijilin mandudin musawamatan inda rabbik yooyu nga xam ne moom la ñu xaar ahlu sudóom qawmu lóot waa sudóom dëkk yooyu te lóot la fa yàlla yónni woon ibnu axi ibrahim alayhi salaam te yàlla alag leen ni mu nettalee ci suuratu Huud nee na waa Makka dikk nañu ci gentu dëkk yooyu yàq nushooran ak dekkal dégg nga ku tiitul ne des na dekki dugam wa ida ra'awka in yattaxiduunaka illa huzwa ahada alladi ba'asa allahu rasula in kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha baax na wa sawfa ya'lamuuna xiina yarawna al azaba man adallu sabila wa ida ra'awka bu ñu la gisee yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam in yattaxiduunaka duñu la jàppe illa huzuan lu dul ku ñuy fontoo di la mokke rek ñu naan hada alladi ba'atha allahu rasulan est ce que kii moom la yàlla yónni mu dig yonenta di ko xeeb hada kii arab bu la danañu kii ngir naw ko waaye léeg-léeg mu ni kii ngir xeeb ko xanaa du kii moom la yàlla yónni mu yonent nee nay in kaada la yudulluna an alihatina moom xaw na noo mën a sànq nu wacc sunu xëram yi nu daan jaamu lawla an sabarna alayha bu dul woon muñ juñu muñ dëgër ca kon soppikoon nanu bëggale nu ci yàlla ni wa sawfa ya'lamuuna waa baax na danañu mos a xam xiina yarawna al azab waxtu wa ñuy gis mbugal man ittaxada ilaahu hawaahu ka nga xam ne bànneexam la def muy buuram ba muy jaamu nga xam ne lu ko neex moomu ca boppam moom lay def kooku mooy ku def bànneexam buuram wa fi lxadisi ma taxta qubbati sama ilahun yucbadu min duni illahi akbar min hawan muttaba nee na li asamaan tiim buur bu ñuy jaamu bu dul yàlla amu fi lu gën a rëy bànneex bu borom topp buur yi ñu fiy jaamu lu dul yàlla ci kaw suuf bànneex bu ñu topp moo ca gën a rëy ndax beneen buur bu ñu jaamu ci kaw topp bànneex lañ ko jaamoo di def ko na nga bëggee rek seetoo ca ndax noonu la wala du noonu loolu la jaamu xeram afa anta takunu alayhi wakila ndax yow yaay mën a ko mën a wattu doo ko mën ku topp bànneexam rawatina wa adallahu llahu ala ilmin wa xatama ala sam'ihi wa jaala ala basarihi gishawa faman yahdihi min baadillah kooku du am taxsabu anna aktharahum yasma'un wala da nga defee ni ñëpp ci ñoom danañu dégg comprendre aw yaqiluuna wala da nga defee danañu jëfandikoo xelum xàmmi in hum illa kal an'am ñoom ñoo bay may dong ñooyam di bal hum adallu sabila déet ñoom sax ñoo gën a sànku yoon bàyyi may kat ndax bàyyi ma bu séenee gaynde day daal di daw boo xàccee yet day daw
kon bàyyi ma am na tuuti ci xel ñoom nag amuñu ko ñu ngi sëpp kàmbu safara te dañuy daw jëm ca te ca la ñuy daanu it alam tara ila rabbika kayfa madda zill walaw shaa la ja'alahu saakinan thumma ja'alna shamsa alayhi dalila thumma qabadnaahu ilayna qabdan yasira nee na ker rek boo ko seetee mën nga ci xam sa kàttanu boroom ak man-manam alam tara ila rabbika ndax xooluloo sa jëfu boroom kayfa madda zilla ni muy tàllale ker di ko dénd muy gudd dégg nga bu bët setee ba jant di fenk ni ker yi guddee moo ne walaw shaa bu ko sóoboon la ja'alahu saakina bu sóoboon yàlla ker danaan dégg du wàññiku du yokku de du kon bu ko neexee jant dikk te du déplacé ker waaye yàlla deful loolu fu jant bi jëm rek ker gi déplacé jàkkaarloo moo tax bu jant bi suufee mu gudd bu jant bi kawee mu gàtt walaw shaa la ja'alahu saakina summa ja'alna shamsa alayhi dalilan topp yàlla moo def jant moo nuy tegtal ker bu jant bi muuroo dootu nu gis genn ker de kon maa def jant mu leen moo leen di mooy dalilu ker bu feeñee rek dégg nga li jëmm ji làq lépp li mu làq li mu yeeru jant bi loolu moo tudd ker summa qabadnaahu gannaaw ga nu jël ker googu ilaynaa fi jëme si ci nun qabdan yasiran gëm tuuti ba mujj mu ne mariix dootoo gis lu bokk ci ker bu dégg nga fu jant feeñ ker daal di fa jóge moom dem fu jàkkaarloo jant làqu jant ker féete foofa noonu la bëccëg jàkkaarloo kat foo ne ci suuf ne ci bëccëg xamal ni ñu nga jàkkaarloo ci suuf ci lëndëm bu guddi la ñu nekk de ndax jant bi dong moo indil moo kon boog jant bi dong moo mën a dàq lëndëma doon cosaan waaye jant ko mën a dàq nag du mu indee leeram du mu indee safaraam woowu mu tudde leer safara la kat jant safara la lu ko jege la dégg nga wa huwa alladi ja'ala lakum al-layla libaasan wan-nawma subaatan wa ja'ala an-nahaara nushuura ci kéemaani yàlla mooy ki leen defal guddi dégg nga libaasan mu nekk càngaay sutura soo xam ne day muur lu ne lu ñu mënula feeñal bëccëg lu ne guddi dafa koy làq moom libaasan wa ja'alna al-layla libaasan wa ja'alna an-nahaara ma'ashan wan-nawma nelaw noo ko def subaatan mu di nooflaay subaatu raaxa yaram yi dañuy fatigué bu bëccëg ngir soxla àddina yi yàlla def naw mu nekk nooflaay seetal loolu yàlla ba tey ni mënu ko defal nit bu tëddoon te nelawul mu xam ni yàllaa def naw mu subaatan coono bi nekk ci sonn ba yëgal tëdd guddi mënoo gëmm bët te dana dal ñu bare wallaay ki dul nelaw moo xam walooru nelaw wala ki ñàkk moo xam lu alal di jëriñ ki am alal xamu ko waaye ki dul nelaw بلدة ميتة ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا وهو الذي أرسل الرياح يلا موكيون من جلوي بشرا ندوي دجل أما جانجين مشرا ندوي تسارو قراءتان سبعيتان بين يدي رحمته لجيت التوم موي أن جلو لمتسارو دنگ وأنزلنا نواتي من السماء ماء طهورا نخم طهور ملاب موخاني لسبوون بوك تراخسي ملاب لنحيي به پرن ناندل نخم ملاب مومو بلدة ميتا پلاس بدي ناندل چي أنعاما أكجر وأناسي أك أي نت كثيرا يباره نت يمارون برنا نب يمارون كجور برنا taw bi dikk nandal leen suuf si dee woon wow konk yaatu na taw bi dikk tooyal ko noo ko def wa laqad sarrafnaahu baynahum nee na ndox moomu noo ko tasaare ci seen diggante li yadakkaru pour ñu mën a waaru mu ndox mi rek fu mu jóge bu nit bëggoon a xam ndox mi dul jeex fu ko yàlla jóge dana ko doy waar fu mu ko jële kon mu doyoon waar de ndox mi doon nga daw xumalaak li ciy juddoo waaye ndox mi xab-xab ju dul jeex léeg-léeg taw bi dikk faf man yàq dëkk bu rëy bu nit doon xalaat fu mu ko jëlee loolu rek doy na woon waar waxuma laa li ndox mi jur fa aba bañ na lépp aksaru naasi li ëpp ci nit ñi illaa kufooran lu dul wedd ña ko daan wax booba xamuñu ni yàlla am na xaqiqa lañu ko defoon defe nañu biddéew yi ñoo yor taw yi moo koy def moom la xadis ba ni laqad kafara bi abdi
wa amana bin nujum ba mu naan mutirna bi nawi kaza biddéew sàngam moonu tawal at sàngam te ñu defee ni booba dëgg la xamuñu ne yàlla am walaw shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadira bu ñu sooboon la ba'athna nu yebal nadiran kuy waare di tiitle fi kulli qaryatin ci dëkk bu ne nu def ca waarekat boo xam ne moo fa nekk di waar waa dëkk ba ab yonent bu yàlla yónni dégg nga falaa tuti'il kaafiriina bul topp yéefar yi kon ci seen bëgg-bëgg wa jaahidhum jihaadal ak ñoom bihi ci alquran ji jihaadan kabiran jihaad bu mag mooy jihaad yaar la dégg nga jihaadul lisaan moo jëkk moom la yonent bi jëkkee jihaadu sayf jaasi teg ca ba nga xamee ne waxtoom jot na wa huwa alladi maraja albahrayni yàlla mooy ki jaxase yaari géej yi yu dend mu boole leen hada benn bii azbun furaatun mu neex ndox mu neex mu lem la wa hada bii géej milxun ujaajun bu wax xat xorom la milxun bu saf xorom maanaam milxun ujaajun bu ngañ ujaaj mooy shadidul mulooxa bu tar wexaayu xorom mooy ujaaj ni nga xamee ni furaat tawkiid la ci azbun furaatun maanaam bu neex lool milxun bu xorom la ujaajun bu wax xat xorom wa jaala mu def baynahuma seen diggante gannaaw bi mu leen jaxasee barzaxan ab baaraas boo xam ne mënu leen koo gis wa xijran te def fa ba tey benn baaraas max maanaa lu dox diggante géej gu wax gi ak ci qudara ci kàttanu yàlla doonu loo boo fa demoon yow doo ko gis soo demoon gànjool dëkk bale ci gànjool foofa la fi ñuy wax bël bi nekk maanaam fi dex gi di versé ci géej gi ñaari ndox yu jokkaloo dégg nga soo tànkee ci géej gi mu wax xat nga dikk fii doxi meetar tànk mu neex ba dee te ndox yi day jokkaloo fu nekk loolu yàlla moo ko def te def na ko ci yeneen place xanaa boobu mooy bi nu ci gis fii ci Sénégal rek fu dex gi sotti ci géej gi wa jaala baynahuma barzaxan wa xijran maxjuran wa huwa alladi yàlla mooy ki nga xam ne ba tey nit fa jaalahu mu def nit ki nasaban wa sihran mu def ko muy askan ak goro seetal yaari mbokk yaa ngoog yaari mbokk yi bokkale doomu aadama nasab ak sihr ku bokk ca boobu famille doom yi mu jur ca la ñu bokk su ko defee yaari mbokk am askan ak ngoro fa jaalahu mu def nit nasaban muy askan jurante nga xam ni nangama leen jokkale ca wa sihran ak ngoro geneen mbokk ngoog goo xam ni ba tey noonu moo boole nit yi nasab ak sihr wa kaana rabbuka qadiran sa borom ku mën la jot na ba mën ci lépp lu mu soob wa yacbuduuna min duni illahi ma la yanfacuhum wala yadurruhum wa kaana alkaafiru ala rabbihi zahira nee na wa yacbuduuna min duni illahi ña ngay jaamu leneen lu dul yàlla maaloon laa yanfacuhum du leen jëriñ ca jaamu ga wala yadurruhum du leen lor ci ñàkk jaamu ga it de wa kaana nekk na naka jekk alkaafiru weddikat zahiran di kuy dimbali seytaane ala rabbihi ci noonoon teeg boroomam seytaane lay jàppale ci topp gi mu ko topp te seytaane moykatu boroomam la wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadira qul ma asalukum alayhi min ajrin illa man shaa an yattaxida ila rabbihi sabila wa tawakkal ala alxayi alladi la yamut wa sabbix bixamdih wa kafa bihi bidunubi cibadihi xabira alladi xalaqa alsamawati wal ard وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا وما أرسلناك ينون لون إلا مبشرا لدن بغلك جم الجنة ونذيرا تيرغلوك ود سفرا قل وخل لين ما أسألكم عليه من أجر jotal gii may jotal li ñu ma yónnee di leen wax ñu gëm ñi ni ñu leen di yoole ñi moy ñi ni ñu leen di faye nee na ma asalukum laaju ma leen alayhi ci jotal googu min ajrin benn yool
illa man shaa waaye nag koo xam ne daf ko neex an yattaxida mu wut sabilan yoon wu koy yeggal ila rabbihi ci boroomam ba tax mu jël alalam di ko def fi mardatillah ci sabilillah kooka du ma ko tere fala amna'uhu min dalik waaye man laajuma leen yool de mu ngi tolloo ku am nag loo xam ne da nga koo def fi sabilillah yaa xam ko yow sa yoon ngay xàll kon wa tawakkal ala alxay yow Muhammad sukkandikul ci kuy dund ki alladi ki nga xam ne laa yamuutu du dee mukk kookoo mënta sukkandikul wa huwa allahu tabaraka wa taala ki dul dee kay boo wutee koo bëgg a wékk sa mbir wékk ko ki fi dul jóge ki nga xam ne soo ko wékkee ëllëg dootoo ko gis nga ni fii man saa waaja dem na ba ma fi di wa tawakafa bihi te doy na sa borom doy na bi xabiiran ku xam bi dunubi ibaadihi ci bàkkaari jaamam yi def moom ku ko xam la te da koy fay alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayam yàlla mooy ki bind asamaan yëpp ni ñu tolloog suuf yi ni ñu toll ak li ci seen diggante fi sittati ayam ci lu tolloog juróom benn fan ci bisi àddina lu ni toll te su ko sooboon mu def ko xefa xippi sax xalaqa al arda fi yawmi wa awxaa fi kulli samain amraha wa zayyana samaa dunya bi masabih wa xifsan daal di ni summa stawa ila alsamai wa hiya duxaanun فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرحا قالتا أتينا طائعين ثم استوى على الأرش غناوغو مي يموتي أرش استواء بيالا بكو كان لاج بنكو لاج مالك دفني استواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة ولا أراك إلا مبتدعا أخرجوه عني benn waaye ko laaj ci majlisu Malik waaw istawa alal arsh ji yàlla wax luy maanaam istiwa ndax istiwa ni ñu ko xam nii ma toogee ci chaise bi ba jekk mu ne ko istiwa alal arsh nu ñu ko noonu laaj ko fi Malik ni ko istiwa xamees na ko fi nun waaye nan lay mele fi yàlla kenn xamu ko waaye warees na ko gëm te laaj ko bidaa la nag daal di ni gaa ñi dàq leen mu dem bu mu dikkati ci daara ji kii nitu bidaa la ñu dàq ko kon Malik loolu mu def mooy mazhabu salaf mutashaabihatu qur'aan yi fa innahum dégg nga dañu daan jooyal xam nga ci yàlla wal allahu aalamu bi muraadi loolu mooy li ngeen di dégg bu fawaatixu suwar yi bu mu ci àgg alif lam mim ñu ne ah yàlla xam lu mu ci nam noonu mazhabu salafu saalih wa huwa aslam ndax yàlla ba mu ne ayatu muhkamaat ma ngi ci te hunna ummul kitaab waaye nag am na uxaru mutashaabihaat am na yenn yu leen lënt fa amma alladina fi qulubihim zayg amaa ñi seen xol jàng ñoom fa yattabi'una ma tashabaha minhu dañuy dem ci yu lënt ya bëgg koo gëstu te yaleer nañ yoon la jëfe bu leen itteel ñooñu seen xol fihim zayg kooku yàlla buñ ca bokk arrahman yàlla fas'al bihi xabira ki nga xam ne moo bind asamaan yi ak suuf arrahman mooy yàlla fas'al bihi xabiran soo ko dee laaj ko ko xam yow nit laajal yàlla ka ko xam mu wax la na ay meloom mel yonent bi moo ko xam bañ ko laajee wax na nu nuy meloom mel wa ida qila lahum usjudu lirrahman ñoom daal bu ñu leen ne su jootal leen rahman qaalu ñu ne wama rahman lan mooy rahman lan la laa naarifu rahman illa rahman alyamama musaylimatul kadab la nu xam ci rahman ka ko tag nee na ko wa anta gaysul wara la zilta rahmana mun xamunu rahman anasjudu lima ta'muruna ndax danañu sujjóot pour loonu digal sujjóotal leen ko yàlla ne wa zaadahum mu dollu leen nu fóoran ak fañ bañ a gëm tabaaraka màgg na ba jot dayom màggaay alladi yàlla mi nga xam ne jaala fi samaai burujan moo def ci asamaan ay buruj fukki buruj ak ñaar ñu lim ko alxamal wa thawr wal jawza wa sarataan wal asad wa sumbula wal mizan wal aqrab wal qaws wal jadi wal dalu wal xuut وهي منازل الكواكب السبعة السيارة مريخ مشتري وله القوس والحوت والزحل وله الجدي والدل هكذا وجعل مدف فيها تي بروج يويو يوني جمت بيك ويريك يويو مدف سراجا لامب بوي جمت بي وقمرا اكو لير منيرا ويليرل لو لب تي كاتنو يالا لاكو دef وهو الذي mooy ki nga xam ne jaala layla wa nahaara xilfatan moo def guddeeg bëgg ci ñuy jiwante bu kii di keekee dem ku ne di remplace moroom ma mu def ko nag liman araada an yazakkar ci képp koo xam ne nam naa jaab fàttaliku jaabu boroomam ci kii lu ko raw ci guddi bëccëg a ngi fi na ko dabaatal soo aada woo rakkay guddi
yàlla def nga dundanti ba fàtt bëccëg dikk dindi ko ci bëccëg mooy ki def layla wa nahaara xilfatan liman araada an yadakkar aw araada shukuran wala mu bëgg sant yàlla ci xéewalam guddee ngoog bëccëg ngoog loola raw ci biir def ko sa bee wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما wa ibaadu rahman ay jaamu yàlla yi jaamu yàlla de lépp lu ñu bind ci kaw suuf jaamu yàlla la te itam li ñuy bëgg a wax lu rëy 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 la loo xam ni yool bu rëy rëy gëneel yu rëy lay bëgg a wax ci kanam te loolu nag jaamu yàlla yëpp bokkuñu ko yelloo ndax jaamu yàlla yi mu bind am na si jaamam lañu dëgg la waaye it ay noonam lañu dencalu leen lu dul mbugal waaye du tee nag jaamu yàlla yi kon jaamu yàlla yi muy bëgg a wax ba di leen joxal ngëneel lu rëy li ci nga xaaxa ni moo di xabar ji ñëw ci kanam il faut que nag mu wax jaam yu tax di mu wax nañu mel ibaadu rahman alladina ñi nga xam ni waxul ñëpp de am na ci ñu mu wax yaa ibaadi boyal koy yéen sama jaam yi waaye ñëpp taxu koy wax de mooy jaami xaas yi nga xam ne wéetoo nañu jaamu yàlla ñoo di awliyaullahi ndax li ñu méngoo mooy topp yàlla rek wala sax yàlla moom moo méngoo seen gindi jaarale leen ci fa ko neex rek yooyu yaar mooy maanaam wali waaw kon nag ñi nga xam ne ñooy jaam yi jaar fa ko neex ñoo tax muy wax alladina ñi nga xam ne yamsoona ñooy dox alal ardi ci kaw suuf si haw nan di dox ndànk weef lu toy bañ fee rëylu bañ fee wane dayo ci kaw suuf si ñooñu ñooma te itam bokk na ci seeni melo wa ida xaatabahum jaahiluun ñi xamul dara bu ñu dee wax ak ñoom rek xaalu ñu wax salaaman jàmm waaw fu jaahil di wax ak moom maanaam su jaahil waxee la nga xam ne mooy maninu jaahil di wax ak ku teey maanaam bañ a sàmmoonteeg adab yi ngay wax ak moom loolu mooy bu jaahil waxanteeg ñoom xaalu ñu wax salaaman jàmm rek ñoom waxu ku nite rek jàmm wax loo xam ne danañu ca mucc ci bàkkaar mooy qaalu salaaman yaslamuuna fihi min al ism loo xam ne jàmm la leen di andil duñ ci am bakkaar walladina ak ñi nga xam ne yabituuna dañuy fanaan sujjadan doon way ay sujjootkat wa qiyaaman te doon ñuy way taxaw saajidiina wa qaa'imiina li rabbihim ñeel seen borom kon ñooñu seen aada bokk na ci dégg nga di julli ci guddi jaamu yàlla lu yàgg julli qiyaaman ñuy way taxaw di julli yabitoona dañuy fanaan sujjadan di way ñuy sujjoot wa qiyaaman ak ñu doon way taxaw jamu qaa'imin dégg nga li rabbihim pour jaamu seen borom am na fu yàgg naa tagg loolu ci alquran wax na ci beneen saar sajda tatajaafa junubuhum an ilmadaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaa wax na ci suratu zaariyaat ni kaanu qalilan min alleyli ma yahja'uun lu tuut la ñu daan nelaw yu dal ci biir guddi de ndax ittewoo jaamu yàlla ci guddi ba tey kon tagg na leen féet bari na fu mu leen tagg ci alquran di walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaaman walladina ñi nga xam ne yaquluuna dañuy wax ni rabbana yow sunu borom isrif anna azaba jahannam yàlla na nga nu wëlbatil mbugalu jahannama ndax xam nañu ni jahannama la ca nit mucc rek mooy yàlla baaxe ko waaye nit bu ñu ko bàyyee ak tabu nafs ndax bakkaan moom wañaaru wëlbatiku boroomam ànd ak seytaane mooy tabi am bi nga xam ne bu ko mbaaxug yàlla dabul ci loolu lay ne moo ci doon cosaan moo tax doomu aadama naka ñu dikk ci àddina yéefar daal di judd mu nga tàmbalee ci qaabil ibnu aadam alayhi salaam te yéefara daan fekk àddina naka jekk lu dul ku yàlla baaxal wëlbati la jëme ci boppam kooka yàlla la wëlbatil mbugalu bàmmeel moo tax ñi nga xam ne loolu la ñuy ñaan ñoom xam nañu li mata ñaan dëgg ñu ñoo ko xam rabbana isrif anna azaba jahannam nee na innaka man taqi naara yawma idin faqad rahimta koo musal ci mbugalu safara bi su keroo
wallahi yaram nga ko yàlla nañ ca bokk nag ñoom it ñu ñaan ko nee na jaami yàlla yi ñooy ñi nga xam ne looloo seen xel ci loolu lay aju mu ñu mucc ci safara jahannam moo leen gën ñor fii ci àddina yi yaquluuna rabbana sirf anna azaba jahannam yàlla na ngeen wëlbatil mbugalu jahannam ndaxte inna azabaha wóor na ni mbugalam makat kaana nekk na xaraaman di aji taqoo ku ca dem laaziman lahu laa yanfakku anhu nee na kon nag yàlla nañ ci musal innaha ndax moom wóor na ni jahannam saat ku bon la mustaqarran ci saxukaay ku muy sa place u nekkukaay bu bon nga am wa muqaaman te di saxukaay bu bon te ay gaay dana fa sax nekk fa yàlla nañ ca mucc walladina ñi nga xam ni jaam yàlla ya ibaadu rahman ida anfaqoo bu ñu demee bay dépassé ci seeni njaboot it lam yusrifu du ñu ëppal loo xam ne mat na dépasse ñaari fan ñu daal di ko def dépasse benn bis ngir ni am naa ko loolu du xel loolu seytaane qaala taala inna almubadirina kaanu ixwaana shayatin ñi nga xam ne dañuy yàq alal di dépensé lu jaaduwul ci alal mbokki seytaane lañu waaw ndaxte it xamuñu la muy indi amul la muy indi ndaxte ñaare kuy am alal di ko foyee foo ko fekk ñaare bu ko ñàkkee mooy koy saalit bi day daal di bëgg a weddi boromam lam yusrifoo du ñu ëppal wala mu yaqturoo du ñu mott du ñu def luy manqué ngir nay yooyu wa kaana ñu nekk nag maanaam qawaaman di digg doomu bayna dalika ci diggante ëppal ak mott xayrul umuri awsatuha la gën ci mbir yi mooy bu digg doomu ba ëppal manquéwul la gën a jub ci yoon yi mooy bu digg doomu ba walladina laa yad'uuna maa allahi ilahan axara ñi nga xam ne du ñu jaamu beneen ilaah di ko booleeg jaamu yàlla du ñu doon ay mushrikin ba tey wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bilxaq du ñu rey bakkan boo xam ne yàlla araamal na ku ko rey te mooy dégg nga bakkan bu gën yàlla lu dul illa bilxaq lu dul ci dëgg aqu yoon a ko jot ñu rey ko kooku jullit bu gën yàlla aqu yoon reylu ko ñu rey ko kooku waxuñu ko waaw wala yasnuuna te duñu njaaloo itam xusuusan benn maasiya bu mag boobu rek mu jukki ko te kat bàkkaar yee ko bare waaye mu dendale ko qatlu nafs dendale na ko yoo xam ne yëpp ci muubiqaat yi la shirk billahi dégg nga qatlu nafs ak zina dégg nga kooku bokk na ci muubiqaatu allati al muslimin ruwiyat dégg nga qatlun wa shirkun xadis dafa ne ittaqul muubiqaat way alagi yi muy juróom ñaari rey bakkan ci la xasful muxsanaat maanaam gorsu jigéen soo xam ni ku ñoŋ la ni ki Aïcha radiyallahu anha ñu di ko jéeñ ay njaaloo loolu day alage de rey bakkan bu deful dara day alage naka noonu zina noonu lekk riba noonu ak lekk alali njëriñ doom ju tuuti ju bàyyam génn bàyyi koog alali ñu yaakaar la nga taxawee ko nga profité ko yow def ko sa occasion bopp daal di lekk loolu nee na ci muubiqaat yi la bokk mu ni walaa yasnuuna te duñu jaaloo mu daal di ni wa man yafal zalika ku def loolu xusuusan nag moom dana ci brasé ci zina boobu lu bare ku def loolu maanaam ku def lenn ci yett yooyu yalqa dana dajeeg asaaman mbugalu bakkaar asaam mooy uqubatul is su ko defee yudaaf lahu al azaabu ñu dubleel ko mbugal mi ñu ko waroon dubal yowma alqiyaama wa yaxlud fiihi te dafay sax ci loolu fokk muhaanan di ku ñu doyadal mbugal googu da cay yàgg ñu ni kooku xay xam di mu ne waaw waaye illaa man taaba lu dum ko tuub génn ca wa amana te mu gëm wa amila amalan saalihan te mu def jëf ju baax kooku nag moom yàlla nag maanaam nit bu tuubee bakkaar bu mu doon su ko tuubee balaa dee rek yàlla moom effacé ko nag bu mu mën doon bu mu dul bokkaale yàlla goo xam ne borom deena ca jotu koo tuub kooku inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha bokkaale bu borom dee ale moom yàlla du ko jégale jaru ko ñaan jéggal moo tax suñu amee mbokk yéefar bu dee bu ñu koy jaale nan ni yal na leen yàlla wutal lu ko gën yal na leen yàlla wutal lu ko gën yal na leen yàlla jàmmal gannaaw waaye bu leen ni yàlla na ko yàlla yërëm soo ko defee contre nga yàlla wax na la li muy def nga di ko ñaan leneen lu dul loolu qaribun min al kufr ku ko wax ànd ak xam li yàlla wax yow daanaka dugg nga ci kéefar soo ko xamul it ab jaahil nga te du tee ñu jaal leen de illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan lu dul ko tuub te gëm te jëf-jëf yu baax fa ulaayika ñooñu ëllëg yàlla yom ci jéggal leen déedéet
yubaddilu day wecci allahu yàlla sayyi'aatihim seen ñaawteef yañu ji defoon ci àddina da koy soppi xasanaat mu yu ay yu ci àlaxira ba ñu naan bu doon tey day ma mooy su ma xamoon ni lii la ñu may def ndax kon danaa bare la tey waaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo nettali waajoo xam ne dañu koo taxawal fa kanamu boroom ni malaaka yi wan leen ko sayyi'aatu a'maalam wa axfu anhu kabaa'iruha wan leen ko bàkkaar yu tuuti yu mu daan def yu ndaw yi yu mag ya nag nëbb leen ko bu leen ko kenn gis fekk waaje sonn na ci mbugal malaaka yi ni ko fàttali ngoo bis sàngam uzkur kaza yawma kaza bis sàngam fàtte nga ba nga defi leen mu ngi tuuta taani nii na waaje naan waaw dëgg la kay ma ngi lox waaye moom li ko tax di lox mooy yuru yee la xam ne buñ ci àggee xay xam te defe nañ danañ ci àgg mu neen waaw ñu ni ko yaa defoon nangam bis sàngam mu ne waaw day rabbi maa ko defoon waaw dégg nga di yettooral ñu di ko lib ba yàgg borom bi ne baax na ñu ni ko nag ci ndigalal yàlla xoolal sa ñaawteef yi ñu la doon limal mu xool mu ni ko seetal faqad abdaraka allahu biha xasanaat yàlla soppil na la ko ay yooyu yëpp mu ni yàgg ba yàgg mu ni inna lii zunuban la araha haahuna amoon naa yeneen bàkkaar yoo xam ne da moom gisuma leen nee na bu ko yonent waxee dafa ree bañ mu siy ngir di xamal nit ñi yërmande yàlla ak baaxam attaibu min azambi kaman laa zamba la ku tuub bàkkaar ak ku ko musta def ñooyam lu bon kay mooy israar nekk ci bàkkaar faale wu yàlla faale buy tax loo tuub ko rëcc ko ay ki xasa tuub yàlla ne inna allah yuhibbu tawabin yàlla dafa sotti tuubkat yi ku ne xam nañ tuubkat yi ñooy maykat ya dañoo am saas rek ñoom nag yàlla ne bëgg na leen moom te dana dem ba soppi leen seen ñaawteef lu baax kooku yàlla rek moo am googu yaatoog googu mbaax wa kaana nekk na naka jëkk allahu yàlla xafuuran di baalekat rahiman di ku mën a yërëm jaam yërmande ju sax wa man taaba ku tuub ay bakkaar wa amila te mu def saalihan jëf ju baax fa innahu ni ki moom dana mës a xam ni yatuubu ma nga tuub ma nga dellu tawaabu moo di dellu bàyyi loola jëm ci yatuubu dana dellu mataaban ak dellu ilallahi jëm ci yàlla te bu boobaa yàlla dana ko fay jëfam jë ba fayaale ko tuub jëf yi dana ko jégal fay ko tuub loolu da ko fee doxale woon ci ba mu tuddee affaire njaaloo da mu dox dellu nag ci yi mu doon atafante si fay ibaadu rahman seeni melo wala ji nag ñi nga xam ne laa yashhaduuna zoora du ñu seede aw fen mukk lu dul dëgg duñu ko seede ndax loolu lu garaaw la wa ida marru bi laxwi bu ñu robbee ay waxi caaxaan yu ñaaweeg ay foog yooyu marru ñu dëdd kiraaman di way tedd du mooyu ànd ak duñ ca diŋatante ida sami'u laxwa aradu anhu wa qaalu lana acmaaluna wa lakum acmaalukum salaamun alaykum laa namtaxil jaahilin mais bu ñu déggee waxi caaxaan dañu ne salaamun alaykum daal maanaa mucc nañu ci na ngeen mucc ci nun duñ leen yedd duñ leen xas waaye nun ay caaxaan duñu ca dugg jàmm ak jàmm dem seen yoon wala dina ñi nga xam ne ida zukkiru bu ñu leen waaree bi ayat rabbim ci seen alquran yi borom sa borom nee na ci alquran nangam lam yaxirroo duñu rot alayha ca kawam summan di way tax wa umyaanan di way gum maanaam duñu noo jóor lu ca lu dëng loolee ñu doon def rek duñ ca nangoo jóg mel ni dégg ñu waare yi mooy lam yaxirroo alayha summan di way tax wa umyaanan te ñu gumb wala dina ñeneen ñi nga xam ne yaquluuna dañu naan di ñaan rabbana yow sunu boroom hablanaa yàlla na nga nu may min aswaajinaa ci sunu soxna yi wa durriyaatinaa ak sunu doom yi yàlla na nga ci may qurrata ayunin lu sedd sunu xol yi yàlla na nga leen melal melo yoo xam ni wajur wu leen jur sa xol sedd ci ñoom yàlla na nga nu ko defal wajaal naa yàlla na nga nu defit imaaman muy njiit ci lu baax lil muttaqiina ñeel ñu ragal yàlla yëpp yàlla na nuy mu wax ci saadiqiina bil xayraat ji nga xam ne lu baax lu ne njiit lañ cey fas yéenee def yàlla na nga nu ci boole bii day ñooy ibaadu rahmaan yi yàlla di waxal lii mu leen nettalil ndax seeni melo dong la doon wax ñu ni ko la wax ci loolu ulaayika ñooñu mel noonu yu gisaw na des na leen fayee alxurfata daraja bu gën a kawe ci këru aljanna dima sabaru ci lañu muñoon ndax mun sopp ci yàlla kat lamboona mun walis mooy yàlla mun bañ a mooy ak mun sax ci topp ñooy ànd wa yulaqawna fiha danañu leen fa dajaleeg jox leen fa foofee taxiyatan na yooyu malaayika wa salaaman te mooy assalaamu alaykum wal malaayikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab yaquluun salaamun alaykum fa nema ajrul aamilin yàlla nañ sa bopp
xaalidiina fiha ñu di ci sax faw xasunat rafet na jot na dayab rafet moom àjjana mustaqarran ci saxukaay wa muqaaman maanaa place su àjjana ak dëkkukaayam jot na dayab ci rafet xasunat fi'lu taajjub la xam ngeen ni faw la loolu tax mu mën a nos bu tamyiz fi kulli muqtada taajjuban mayis ka akrim bi abi bakrin aba waxin woo xam ne waxin yéen la ci arab àjjana tamyiz xasunat rafet na jot na dayab rafet ci lan mustaqarran wa muqaaman qul waxal ni leen yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxal waa Makka ni leen maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum sama borom du leen naru leen woon faale mukk bu dul woon ñaan yi ngeen koy ñaan li ngeen nekk ci kéefër bu dul woon ñaan ji ngeen koy ñaan pour ñu wunni seen tartar du leen sax faale ndax faqad kazzabtum fendoo ngeen yonent weddi ko moog alquraanam fa sawfa yakunu waaye seen mbugal ga dana nekk lisaaman di lu takkoog yéen ëllëg ci alaaxira yàlla dana nangu ñaanu yëfër sax bu ko soobee waaye ndéem yëfër lay nangu léeg-léeg rawatina ku gëm yàlla di ko jaamu nag kooku moo gën a gaaw ci nangu ñaan ku bëgg sa ñaan nangu da ngay sax ci topp tey lekk lu lew